asalaamaaleykum mbokk yi aman nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo di leen xamal ni kat démb tekkaar la ñu am côté Diass côté Cikki amoon nañu ay taw yu xaw a néew diggante Sébikotane ba côté Diamniadio mais loolu bëriwul xam naa ni ab niir la rek bu doon jàll Casamance daal la ñu amoon ay taw mais taw yooyu xam taw yu xaw a néew la bëriwul noonu parce que ay fukki millimètres ak lu tegal la ñu am ci gox-goxaan yu bëri li gën a fes nag xibaar météo tey ji mooy tàngaay yu fes boo xam ne diggante fanweeri millimètres fanweeri degré ak juróom ak ñeent fukki degré la ñu am ci gox-goxaan yëpp moo xam dafa ubal réew mi yëpp taw yi nag ñu ngi koy xaar tuuti ci bët saalum réew mi ak côté penku réew mi taw yoo xam taw yu yem la ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant asamaan soo xam ne dina leer lool parce que temps yi boo la xoolee gusaay bi xaw naa wàññeeku naam mi ngi fi ba tey mais xaw naa wàññeeku ngelaw yi nga xam ne day upp nii mi ngi fi ba tey ngelawu jaas lool nga xam ne njeexital nawet moom lañ koy faral di am mooy upp fan yi doo xaw a dugg ci réew mi indaale tekkaara boo xam moom la ñu am fan yi mais nag gusaay bi mi ngi fi ba tey ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu ngi xaar ay taw mais taw yi ñu ngi koy xaar tuuti rek côté Kédougou ak côté Ziguinchor bi lañ fay xaar ay taw yu xaw a yem fi ci des yëpp tekkaar la ñu am asamaan soo xam ne pareen saay mu leer pareen saay mu am ay niir ba tax na tàngaay guddi gi fa muy gën a tuute mooy Mbuur mu am ñaar fukki degré ak ñaar fa muy gën a fesee mooy Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom-ñett ak fële ci Matam ñaar fukki degré ak juróom-ñeent Ndar na am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar foofu moom ak Louga bu ñu demee ba ci diggante bi ñaar fukki degré juróom ñu ko am ci gox-goxaan yu bëree bëri mais li ñu gën a tànk daal mooy tekkaaral mi ngi fi ba tey parce que fan yi yëpp ak tey ci guddi gi du ñu xaar ay taw ci kaw ci penku réew mi ak côté sowu réew mi ba tax na ëllëg ji nag ñu ngi xaar taw yi fañ koy xaaree mooy penku bi diggante Matam ak Bakel ak Tambacounda ak côté Kédougou ak côté Casamance tamit ñu ngi fay xaar ay taw yu xaw a yem yoo xam ne ñu ngi koy xaar mais fi ci des yëpp comme guddi gi rek tekkaaral la ñuy am asamaan soo xam dina leer lool parce que jant bi dina fenk bu baax a baax loolu mooy gën a tax nag ñu am tàngaayu fes côté Podor mu am ñeent fukki degré rek benn foofu mooy jël raw gàddu ci tàngaay fanweeri degré juróom-ñeent ñu am ko Linguère ak Matam fanweeri degré juróom-ñeent ñu am ko fële ci Bakel bu ñu demee ba ci digg réew mi fanweeri degré juróom-ñett fële ca Diourbel fanweeri degré juróom ñu am ko ci gox-goxaan diggante Kaffrine Kaolack ba ci Fatick fanweeri degré ñaar mooy gën a tuuti tàngaay mu am ko Ndakaaru bu ñu demee ba ci côté bët Saalum bi fanweeri degré ñett ñu am ko Ziguinchor fanweeri degré ñeent ñu am ko Sédhiou fanweeri degré ñett ñu am ko fële ci Kolda donc mbokk yi tekkaaral mi ngi fi ba tey parce que loolu moo tax sax tàngaay yu yokk bu baax parce que tàngaay yu ñu am ni xaw nañ ko gëj am surtout tàngaay bi day am guddi gi bëccëg gi tamit dina am ñu man ñeent fukki degré rek benn fële ca Kolda tàngaay bi nag ñu ngi koy continuer di ko dund mais ñu ngi xaar ay taw yi ñu ngi koy xaar toujours ci bët saalum réew mi ak côté penku réew mi donc mbokk yi loolu la ñu amoon di leen dox tey jii di leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam